asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bu ñu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi dolli suñu kuuleel ak suñu yaakaar ci Seexu Xadim di ñaanal bu baax Seex Muhammadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd bu wér ci barke borom Tuubaa. Gannaaw loolu mbokk yi ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci at mu bees ñu tàbbi di ñaan yàlla mu nekkatul naa tàngaatum xéewal di ñaan borom bi subhanahu wa taala itam at mi ñu génn lépp luñ ca def ci lu baax yàlla na ko yàlla nangu te fulal ñu waaye luñ ca def ci ay njuumte yàlla suñu borom jéggal ñu ko ci barke alxuraan barke Seexul Xadim. mbokk yi ñu fas yéene fàttalante ak yéen lenn ci ay xew-xew waaye ak lenn ci ñu digle ci bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal mu yawmu Ashura. yawmu Ashura nag buñ ko waxee mooy fukkeelu fan ci weeru Tamxarit di bés boo xam ne bari na lool yu mu lamboo ci ay xew-xew waaye bari na lool itam yuñ ca digle jullit bi góorgóorlu ca kimtalaay kàttanam mu jéem koo matale ndax ay ngëneel ak i xéewal ma nga ca képp koo xam ne matale na yooyu nga xam ne digle nañ ko ci bés boobu di yawmu Ashura. kon bu ñu dikkee mbokk yi ci nga xam ne digle nañ ko ci yawmu Ashura bokk na ca yooyu nga xam ne digle nañ ko ci yawmu Ashura moo di sawmu la ci njëkk mooy koor. kon yawmu Ashura bis la boo xam ne digal nañ jullit bi ku ko man mu woor ko loolu ngéneel yu baree bare ngi ci. kon la ci njëkk moo di koor digle nañ ko ca bokk na ba ci li ñu digle ci yawmu Ashura ku ko man nga fexe ba jullit ja ak naafila googee nag ñeenti rakka lay doon. rakka bu nekk nga jàng ca Fatiha ak fukki xul huwallaahu ak juróom Fatiha ak fukki xul huwallaahu ak juróom nga xam ne ñeenti rakka lay doon benn sëlmal. kon naafila googu bokk na ci liñ ci digle ci yawmu Ashura. ba tey bokk na ci lañ digle ci yawmu Ashura silatu rahimi maanaam jokk ak mbokk te mbokk yi loolu lu am solo la ci jullit bi muy jokk ak mbokkam. jokk mbokk sax ngeen lu bare ngi ci jullit bi waxtu wu nekk daf ko war a def waaye bés boobu it daf ci gën bu baax ngir nit ci def ko ndax mbokk yi sunu borom subhanahu wa taala wax na ne ku jokk ak mbokk ma jokk la waaye mbokk yi ku ko dagg ma dagg la. kon jokk mbokk lu am solo la jullit bi war koy góorgóorlu di ko def. bés boobu di yawmu Ashura bokk na ci liñ ci diglee nga jokk sa mbokk. ba tey bokk na ci liñ diglee ci yawmu Ashura li nga xam ne moom mooy kuflun maanaam tusgalu bokk na ci liñ diglee ci yawmu Ashura. ba tey bokk na ci liñ